asalaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbekk mu rëy dellu siwaat si beneen émission sunu yaakaar niñ koy defee jukki si lañu nekk si Linjiil ngir séddoo ak yéen ay njàngale yonent Yàlla Iisaa ay kéemaanam ay jalooreem dëgg-dëgg ay digleem ak i santaaneem ngir ñun niki ay taalibe ñu mën a wéy si déggal ko waaye si ngir ñi nga xam ne itamit xëy na bokkuñu si njaboot gi bokkuñu si taalibe yi maanaam ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy ay jàngale yonent Yàlla Iisaa ay digleem ay tegtalam ak i tereem. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si seen ubbeeku si seen nemmeeku si seen i waxtaan si seen i laaj si WhatsApp wala si commentaire ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne mën ngeen wéy ba tey di ñu laaj seen i laaj si suñu numéro bi ngeen di gis si WhatsApp te dinañ leen ci indil ay leeral. kon tey dinañu dem si suñu jukki juróom ñaar gisaat la nga xam ne moom la Iisaa wax te bu ko defee bu ñu noppee si jukki bi ku nekk si yéen mën na indi ay laajam ñu dem. mu ni pharisien ya ak ñenn ca firikat yi yoonu Musaa ya jóge Yerusalem ñoo daje woon fa Yeesu ñu gis ñenn cay taalibeem di lekkee loxo te raxasuñu ba set seeni loxo ni ko aada bëggee ndax muy pharisien ya di Yawut yépp duñu lekk te raxasuñu ba set ndax aaday maam ya ñu baaxoo. ba ñu jógee penc ma dañu lekk te tooyluñu ak yenn yu bare yañu baaxoo yu demee ni ki noonu ni tooylu ni ñi war jumtukaay yu sell yi ak kaas yi ak njaq ak ndabi xànjar. pharisien ya ak firikat yoon ya nag laaj Yeesu ne ko lu tax say taalibe topp ñu aaday maam yi xanaa ñuy lekkee loxo yu setul. Yeesu ne leen jini galkat yi maanaam naafeq yi ngeen doon. Esaaya yey na leen ba mu jotalee kàdduy waxu Yàlla ci seen biir noonu mu ko bindee ne askan wi làmmiñ lañu may wormalee waaye seen xol sori na ma seen jaamu Yàlla neen la seen njàngale di santaanee niti kese. dangeen a dëddu santaane Yàlla topp aaday nit mu neeti leen yéen a ko xam nu ngeen di neenalee santaane Yàlla yi ngir seen aaday bopp mën a sax. mu ngi mel ni fi Musaa ne tëralal sa ndey ak sa baay neeti ku saaga sa ndey mbaa sa baay dee rekk mooy àtteem te yéen ngeen ne ku ne sa ndey mbaa sa baay li ma la waroon a jàppalee korban muy fiir sarax ngir Yàlla laa ko may ngeen ko mu bañ a defalati dara ndeyam mbaa baayam. kon seen aaday bopp ji ngeen di donnante moom ngeen neenalee kàddu Yàlla ak yeneen yu bare yu ni mel yu ngeen di def. Yeesu wooti mbooloo ma ne leen déglu leen ma yéen ñépp te ngeen amuk dégg. mbooloom lu baaxul ci nit ki lenn lu ci dugg ci moom ba man koo sobeel. lii gën ci nit ki mooy sobeel nit. ba ñu duggee sa biir kër ga ba sore mbooloo ma taalibe ya laaj Yeesu ngir leeru lépp woowu. Yeesu ne leen ndekete yéen itamit amaguleenuk dégg xamul leen ne mbooleem lu bokkul ci nit
du lenn ci lu ci dugg ci moom ba mën koo sobeel, ndax du ci xolam lay dugg waaye ci xol bi lay dugg balaa jàll génn ji gannaaw kër. googu kàddu di firndeel ne nag ne gépp ñam a dagan. mu neeti leen li génn ci nit loolu mooy sobeel nit ki, ndaxte ci biir nit ki ci biir xolam la mébét yu bon yi di jóge, ak sëy yu yoon tere, ak càcc ak mbon, ak njaaloo, ak bëgge ak jëfi coxor, ak njublaŋ, yàqute ak ñeetaante, ak saaga, ak reylu, ak yi jëf yu xel nanguwul. mbooloom lu bon yooyu ci biir nit ki lay génnee sobeel ko. ba tey Yeesu jóge foofu dem ba fa diwaanu bu ñuy wax Tir. mu dugg fa ci genn kër te bëggul kenn xam ko, waaye mënula fexe ba nit ña umpale ko. ndeke as ndaw su rab jàpp doomam ju jigéen dégg na fa Yeesu. mu daldi dikk ne parax sukk say tànkam. ndaw sa ab grek la woon, cosaanoo Finisi ga ci Siiri. mu ñaan ko mu dàqal ko rab wa jàppoon doomam. Yeesu nag ne ko na gone yi njëkk a lekk ba regg. jël ñamu gone yi sànni ko kuti yi daal jaaduwul. ndaw sa ne ko sang bi, teewul kuti yi sa suufu ndab lañuy for sa rusiti gone yi. Yeesu nag ne ko gannaaw kàddu googu nga wax, mën nga dem. rab wa génn na sa doom. ndaw sa ñibbi këram gis doom ja tëdd sa lal ba, fekk rab wa dem na. Yeesu jóge ci diwaanu Tir, jaaree dëkk ba ñuy wax Sidon, jaar diwaan ba ñuy wax fukki dëkk yi, dem ba ca dexu Galile. ñu indil fa Yeesu ku tëx te wax jafe ko. ñu ñaan Yeesu ne ko mu teg ko loxoom. Yeesu génn waaja mbooloo ma ñaaroog moom daldi def ay baaraamam ci noppi waaji ba noppi tifli tafal loram làmmiñu waaja. ci kaw loolu mu xool kaw asamaan daldi bind ne ko efata, muy firi tijjikul. ca saasa ay noppam tijjiku, làmmiñ wa yiwiku, muy wax ju leer. ba mu ko defee Yeesu dénku leen bu ñu ko wax kenn, waaye lu mu leen gën a dénku ñu gën ko siiwal. dañoo waaru ba fa waaru yam naan, kii lépp lu mu def jëf ju mat la ba tax yi sax mu dégloo leen, lu yi mu waxloo leen. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu topp ci suñu émission Sunu Yaakaar, ñu gisaat tamit kéemaan yi nga xamante ni moom la Insa def, njàngale yu yéema yi mu jàngale. ñu gis lu mujj bi tax lu bu mu waxloo, ubbi ay noppam itamit. ñu gis itamit ki nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni dafa ñëwoon ngir dëgg-dëgg Yeesu fajal ko doomam. Yeesu wax ko ci léebu, te ndaw si it nangu léebu googu ba tontu ko ci wane ci ngëmam, te Yeesu fajal ko
doomam ca fa mu toog sa aajul woon sax muy dem ba ca moom. waaye ñu gis ponk bi ëpp solo wala bi gën a rëy mooy ki nga xamante ni dëgg-dëgg mooy kilifa diine yi xam ne ni ñu koy waxee dafay am ba tey suñu jamono nit ñi nga xam ne dañuy seen aada yëfi maam mooy ëpp solo su ñoom kàddu ki yàlla. waaye ñu mën a gis li nga xam ne moom la Insa wax si lu jëm si liy sobeel nit mu ni leen lu liy dugg si nit moom mooy sobeel nit te mu nekk lu am solo lu jar a xalaat lu jar a xëy na waxtaanee su ngeen ko bëggee. mu ni leen liy sobeel nit liy def nit ki takk sobe ci xolam lay génnee mooy ci wax ci jëf muy jëfi coxar ak yeneen ni mu ko limee. kon mu nekk lu mat a bàyyi xel mbokk yi xadi soppe yi ñu ngi leen di gërëm di wax ni ngeen baaxee di ko def seeni laaj mën ngeen ñu ko bind, mën ngeen ñu ko yónnee itamit si suñu numéro bi si WhatsApp te dinañ ci indi ay tontu ay leeral te dinañ si ubbeeku itamit ñu gën a waxtaan ak yéen si njàngale Insa ay kéemaanam yi mu def ay digleem ak i tereem. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, yàlla defal ñu jàmm, yàlla def jàmm si suñu réew bi di Sénégal. jërë ngeen jëf, dig daje si benn émission Sunu Yaakaar.